yaaxi sama yëkk gii na xawma nan lay def ba mu ñëw dama ko talul lu dugg ci lekket gi laa tal waaye du lekket gi suba may dem marché naa ko yóbbaale ah mooy dëgg de dëgg dëgg nag mëppura moo gàddu àq ci lan déggoo xaram ñi mu bañ yi rek ñooy taxawaalu rek di yàqal nit ñi bàyyi loolu àq dëkkandoo am na de munu leen a yow di leen jox ñu lekk waaye di leen bàyyi ñu taxawaalu di yàqal wallahi ko gëm ne yombal xëyaam akul amul da ngay nax sa bett na bon baax na pourtant de buñ ko sàccee mu sonn torop bu leen sàccoon nii mu sonn lool bàyyi ko rek ndax yi dina xam ne yombal xëyaam am na de yaay sa papp génn na ba dem wax ma leneen yow génn na ba dem papp sañ naa dem te joxewu fi dee ko dem na de ma daal nekku na jaaxal na ba rek xar yoo xam ne daal da koy bàyyi bu wóor di taxawaalu rek man dama ko la xam naa ñàkko daa takkal xar yi ay gàllaaj Nijaay waa Nijaay yow tamit bala ngaa dem xanaa nga joxe fi dépense daal soxla si daal yow yëfagu ma ñëw man fan laay leb xam nga dafi damaa feebar dëkk bi yëpp dama leen a leb fu ma jublu nga ne ma du fii fan laay leb waaw déglu max la da ngay dem nga lebbi nag yow leer na yow bu ma gisul kër gi añ na fi tàkk damaa jaay defal na nga daan def rek damaa jaay ba jaay sama takkaay ngir di ko togg añ ci biir kër Nijaay amatuma fu ma leb amatuma lu ma jaay sax lu ma sol sax ba di ko jaay amatuma ko joxe wut joxe ñu togg añ bi Nijaay yow tamit da ngay dem bàyyi sa njaboot gi nii xool ci mbedd nga ne lebal ba ma ñëw ndaay nit koo xam ne boo ko waxee waxee mu naa la leb fan laay leb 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 dëkk bi yëpp fan ngay leb maaleykum salaam Njaay Njaay na nga def ak sa yaay nuyul ma ko dégg nga foo wax rek ñu ne la leb leb fan laay lebati koo jublu mu ne la du fii lebal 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 ba kañ man dëkk bi yëpp leb naa leen damaa lebal lebal ba ku ma jublu nga may muunu munumaa wax mel ndax sama xolo fees fi mu ne ñëpp a ngi toll ci yàkk añ man ma man ci tàkkagul sama kër fan laa koy lijjantee fi mu ne fan laay jaar fan laay aw ah lii neexul yow yow doppil sim bu ma génn ci nga di ma toll na mujj tey defal ndànk rek soo may laaj dépense dama ko laaj ci biir kër gi waaye di ma génn di ma topp ci mbedd mi di ma ko laaj ci mbedd mi neexu ma booy génn di yollee ku ma dab la fu may clore damaa yolleeku non looy yolleeku ah waaw waay naa def kooku makoro waay makoro yow naa def maa ngi fi de waaw yow mbaa fàtte woo ma déedéet xam nga damaa génnul waaye naa la boole joor waa de ha fi mu ne bari naa soxla de bari naa soxla déet xoolal ah yaa yónni waaw ah allo waaw joor naa ni jaay waaye foo jëm damay def ci touru ne Njaay bi mu jaay tey la ne Njaay ma ne Njaay mi ci ginnaaw man waaw du gay ah gay gay ci doomu aadama waaw moom la gay boo demee ngeen saya naa ko jiit tour ba tey mënuma ko xaar dégg nga yarul la yarul la xale ji baax na ko waaye yow lii xam nga di lu rek lii moo tax rek ma jot a yow génn bawoo dara ci sëkk nga defe ne lii na sombiku ñu lii dafa mën a sombi sax man lii laa yor teg mar lii laa yor lii ñu yore moo mën ah xam nga fan laa jaar bam bi wax nga dëgg lii ay sama fayg yow yore moo mën man mi nga xamante ni sàng naa la mbalaanum sutura bu nekk ngir sa naw la yi ci koñ ba xamuñu lu bëri loo dënee ci sa biir kër gii waxal ndànk xoola suñ dëkk suñ dëkkandu yi waxal ndànk xamoo lu ma lu ñuy dundee ci sa dundee ci sa biir kër gi lu ma am def ci sa njaboot gi tey amoo loo may fay lu du naan man suturaaloo ma la dimbali woo ma ngir moo ma yow daal du ma wax ak yow sax àddina di ma ngaam yow wóor na ni joor sama buntu kër kenn du ci teg malit waaye Nijaay yow tamit xam nga ne Nijaay ji ko jubon ji du ma ko def bàyyi woon nga ko waaye yaa ngi ci delluwaat waaye lii xalaatuma ko sax kana du kenn ku dul ñii ñoom rek ñooy teg seen mbalit seen sama buntu kër xam nga ne lii du sama jikko kii nag moom ñun de bëgguma wax ak moom dara ndax dëgg-dëgg Moussa sama dëkkandoo la waaye tey moom dëgg-dëgg fu mu wax ak déet kaay kaay dagal damay dem tour ba gaar waaye balaa maa dem lii maa koy lijjanti ji jeeg la may jeeg yebbel gi may ba tax mu ñëw taaj balitam fii sama bunt kër loolu maa ko lijjanti ni gaay waaye déet boo demee na ko wax ndànk xuloo dégg nga ni ma la wax waa baax na waa nit ki mën naa xul li muy xul te du xuloo du ma fa xuloo de moom waa kay du ma fa xeexit waaye dinaa ko lijjanti ci soo gayaat lii dafa rafetul maaleykum salaam géej jeeg saala ndumbe dama lay ñaan ngir yàlla sambalit mii
mo ko tajalati sa buntu keur sama nijaay beug ko man suma balé damay toni touri ci poubel dimbal ma ci rek e kay ñu dem kay ba nga amé fi tukay indi sambali tek ko ci mu bir keur di wax li lan la ma bëgg na nga taxaw deglu mu bu baax ma wax la wayo bang bi ci buntu keur gi yow ya ko mom buma jëlé sama mbalé duma ko tek ci wétu bang ba xana tay xala ye ko jël yobbu ko sa buntu keur waye man lumay reey mbalé ci sa buntu keur té lén la lay xamal gis nga mbéd mé mbédum bour la kèn mom ko suma balé ba paré fu ma neex la koy tek budé nak da nga ci am lén lula nakari rek yanul gënuma la xam poubelle ba nga sotti jiko fa samay wax jexna ci tak nak buma ñaar tata jox may da la wax deug mbalé bi dañ ko tek sa buntu keur ci pambe lañ ko tek gis nga mbalit mi bu suma féké nga tajal té mako sa buntu keur dina ko lijeunte ak yow ko xam jotta di ngay salté lit lolou billahi di nga xam na jek nga may jor dafa la yow da nga tardé té salama ñew billahi mbalit mi mbalit tam la xamé na mbalit ñu ko yeen mus tégué dégg gaawi ni bëkk dem bu mafé la tok salté ah xam nga li refatut té nak sérad yaangi tak di roñ mbalit ci bi dëkk bi ciess mbalé taxawal tout fi da fay jéeg bu salté han lolou kessé la billahi ya bon waye bal ma baaxna dootu amati wa dama la kay ma nga xaar ba sant ñaari ndey di waxati nga ci duggal salam nañ nga mëna loy lolou lay xaar ya dootu so xam lo bëgg nak waxi mbal mi jéx na li bu mu amati c'est tout antimit ma la ñëxon wa kay débrouiller am manumako témèr mënumako mënuma ci joxe dépense li ngay wax waxu mbali nga am la wara li jëndi joxali ñu togg sa bir kër gi la wax ona lay waxu mbali du ci duggal gëm la waxu jigen la nga wara def leneen né bay nonu dajalé won la ba 1000 francs pour jëndé ko tocc ni kay mën nañ ko démé marché ñat témèr nek ni yow ñu xomako sof nga nak ngay ñat témèr ah sa yaa joxe dépense ci kër gi ba dima def ci mbéd mi ngay ñat témèr ñi témer ni tiit ki fu mu dekk ci poubelle wa kay andal ak mom jëndalel ciëb de ciëb amu fi waaw waxo mbali di waxo jigen muy top waxe mbali di wax waxu ñu waxo mbali li nga wara wax moy saxal dépense kër gi la nga def ba li nga wara waxa bari ponkal mi nga yar ci bir kër gi fu ko kër ak suba gi fek fa la ko bu ngon bi di bayyi ki nga wara waxal no wuti liggey man la japp dal ci bir kër gi moy deug umpagne yow luma def man yoruma liggey bañuma liggey dama ko gisul gisumako ah tam nga rek bo jote ak man duggal ci ko ne bal jambour bi wax na la deug jote wut yow dara ba pa Moussa ba gay ne nga ñew fu ngol ma ñew fa ngol ah momit nak xam nga lolu mënumako momit ak situation yi ma nek yi may régler ni difa dik ngol yow mbum mi foko jëlé mbum mi grand ouse mo ko abal Aziz billahi bis bo fi inde jangor na la genni ndax ki nga so mbum mi man na fa rafa do ko yek la moko jot grand sama grand bob grand ouse ni ñangi dox feba di daanu di de ñu ñop di sul yow ñi dox ay feba ah dafa ko feba da ngay teud xawlu ma xamal ma lay xamal de so se yire ta ba yire jangor yi bu fi indi jangoro ci kër gi ah tonton mais man febaru ma tonton dama nala yow man nga waptu do ko yek bu indi mbubu mo mu sama kër gi dara jottuma xana ko ñun kon fi ñun ñi ñepp febar ah ka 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 mo febar ah wa ki bu baba ko wa ya dama la mer ah wa ka taxo ta der yu fo jëm ma ngi ñew leen yow ben tok ci kër gi ma ngi ñew bokk rek wa ga babakar yow dama la mer yow lu tax bang ma joxe bang ma jégué bambi ba légui sax joxo boko ay tamit la sé xam nga ni yow tamit mais ban kenn duko défaré non wa yow dama wax ba té do ma jox lu xol ak gis nga fi légui ni ben armoire lay daaji ni borom ay mu no ma daajal bambi rek sax la nako dé xolal na ñew rek mu ñew rek ma défar ta awu ko rek awu ko rek Assalamu alaykum. Bokuro. Sek. Sek na nga def. Di la gis. Alhamdulillah. Yang ci cruise gi. Tay sa waji. Fu la fek rek yaangi wel. Mata. Diouf. Namunala. Diouf. Namunala. Way yow geu gisse? Waaw xam nga rek yitté rek ak jamono. Ma ma jara. Mo yamale ni katina. Mo yamale. Eh, kuy jënd
assalamualaikum na ngeen def gor gui ma ngeen def ngom ngom ba jam nga ci ngom na lay bari ba mu ngi dox ah alhamdulillah kay ngom tay day jaar na bor ko dama xoyo xeur babbi ak keur gor gui ngeen gor gui ngeen jaar na fa na ngeen def mor yo balé ngi jaay mor yo balé ki mor yo balé ku lor rek ki la lor mor bi de ki ak kanam gu dis di ku lor mo la lor ki ay waxam waxtuma ci dara man dama genn ci mom ba set ni wecc wa sans luma def alhamdulillah té dé ngén mësa tog agn bu téla paré ay hey écoute-moi bien hein. Toi tu es un voleur tu as volé mes mains je vais te conduire chez tes parents tu m'as bien compris patouba bangou de quoi patouba moi patouba toi attends viens ici viens patouba bangou non viens je te conduis chez toi patouba bangou voilà. Toi, j'ai pas de compte à te rendre. Je parle avec ton mari. Tu as un gosse très impoli. Il a coupé ses mains dans mon verger. Et ça, je ne le permets pas. Il faut éduquer ton enfant. Écoute, que ce soit vous faites que vous avez affaire toi. De quoi vous avez affaire toi. Écoute, toi, toi noir, pas blanc. Wow. Nek ci koñ bi amani wet kendu deg la mort ici dans la quartier do dem sey neewu ci c'est pas ton problème wow bettem ngenté sey neewu ci la mosquée ni toi Pierre yow do julli ki xamul lo do écoute moi wow ça c'est pas ton problème a soxol bu ñuul bi nak qu'est-ce wow tu m'as boxe ah oui tu m'as fait du boxe si tu le répètes tu te fais avaler ta langue frappe moi frappe ni jaay frappe taxaw rek man do cœur toi yow comme sarbo kerign waaw tou ke toi abo waaw da sox bu beugade ben mango taxal dam lo xom merci tous mais la prochaine fois hein, je ne viendrai pas ici ici nak pour ici tout j'irai directement à la police nga dem fofo sax geej nak c'est bien clair la police go nga wax ici pour tous waaw le commissaire pour tous ici j'en ai fini avec vous fini ouais nga may sauf ki ah bay ki bay ki hein bayki on sagaru mango tax da bëgg dag bu dama loxom gosu way ni jay bu fi wax ba sa tension bi monté fi bayki man ki yow ki dox jangul ñetti fan jangul lañ ko dak ndax coopérative nga yobbu ko nga lëjënti ko ma yobbu ko ki bam duggé l'école ba lég sa tank da mu sa xam fu seen classe fété man nga né ma yobbu ko ñaña su né pa na ko réglé gis nga pa tubab da lay réy dox la xol bi ñuul léra wax nak nga ba ay mango yakuma na sisi way way rien nak tous ici pour tous nak ha fo police ngo ngay wax nak pour ñepp le ki dama jema jay tuba xum sauf bu bëgg dé ay sisi wi wi du kenn xamul dañu xam dembam ñu xam nañ dembam yo sotti te may wax ci ma war ba wax ci kay sauf le trop fandank ba no tour ci passang gi ñi to ma mom lañu mësa dajé bis buñu dajé ma mom dina sax sap kay ni waaw bo waccé bul jaar buntu kërëm nang ko ba bu ko xolati ding ka dé la yoxal waaw kay loolu mako wax loolu la nekké xolam bobu comme kërëm dama xamul lan lay wuti ci tolu jamm bu momit lan ngay wuti ci jamm bari fa tax ah ya def kay fa break da nga di gaw ci ngeen def nak bismillahirrahmanirrahim salam alaykum yow de ka demel ni da ngay demel ni li jaay ubal na raxasu ji ah ma nga tok lek te du raxasu samuna ko grand ou eh aziz ñu duñ sa morom dama sa borom to xol ñu deglu rek ñu duñ sa morom wa ubal ni suñu andi ñun duñ ko tim di wax na raxasu ji ba dama sa yam na dama raxasu ji way bu ñu jangoro ci kër gi dama raxasu ji billahi mo fi na jangoro dina la ber jël sa eh xolo ji bu ma jëllo sa bu nga moy nga baña moy yow gis nga bo moy tu na la jaxase ci kër gi nga xam ko jaxase ku may jaxase ka der dag la lay def nga xam kon dagante lay doon barki yentim ko nana assalamu alaykum wa alaykum salam aziz nay rek grand ça va non rek way ba ma nay excellent xale bu baxa ngi ni kay ay la jamm ki moy sama grand bi ma la don wax grand Ousmane mo def fi sante bi sec la
sama ñentel bi radio ngi ni Moussa ko def li xam nga ko do day borom yaq rek sagar me ci gëna la mel lu mu jot yaq ni yaq rek waaw jek sala yam na def may fek am la jek wa jor fo demone ni gay dama setané won marima waaw ba ay way samba ay way samba gannaaw télé bi dafa pan ta baña ko yobu ci bayla bass mu defar ko man duma fi tok rek baña sétane mané mar bi def ma recc tay duma recc mukk na wa bis ma ngi ni radio bi kan mo ci nekkon ma ngi ni mën ma japp télévision parce que fi la bëgguna sibir mari mar bi ik la ci ma jigen doon deglu ma doon jema japp mari mar sersio nu mujjé ba légui mari mar nga deug bal bi rek ba légui nga mari mar ko sof la ba ci la nijaay mi nako sersio ba ta jël doomu gouverneur ji mujjé mari mar dal xam nga nijaay mo nekk ci deug mari mar ni ci ben deug mari mar am nga wax mari mar jor mari mar mo nekk ci deug ndax mari mar waaw bayam ablaye mar néna ma andam ak Iliman Dieye nix ko na baye Iliman Dieye mari lank top Iliman Dieye mi ko mari momu de du mari mi ci kon television la ah film balé ci da xam ni yo waxe mari mar mi ci télé momu balé bax balé bax mané télé bi lako tax sa radio bi nga wara sanni sax dafa son sonni ci bopam da na jindi sanni rek yow lu la dal ki ordonnance السلام عليكم ورحمه الله وعليكم السلام ورحمه الله بكره يا متا سك جوف سك جوف مستقي جي واو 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 لو لاي متي لو لا مان غيسغا مكره غودي سونو نا تراب سما دوند جي نك دي موم كو غندل نخ سما دي نا نوبو واو سما دي نوبلوك نتي ارملي نوبلوك ننج نخ خمغا لي ما نيك سي دك بي متي نا joxe dépense ba koku mom kum wacc da nga fatu wa man d'accord na ci lolu waye nak man dama sonu se suma ci dom bi ma dimbali ana ban borom ke defal dank rek se suma ci dom bi ma dimbali se suma ci jarbat se suma ci kenn ko xamne man na xeyna ma bayyi man nga namu ne ma jappal ti li may débrouiller di indi ci kër ga bu do lolu rek mu dal di neex waye kama nekkal muyuma jam numbe suma ñakki dépense ñak jam suma amé dépense bobu la amé jamu ci kër ga bolé ordonnance bi wér wu nek sama asthme bi bolé sama bëñ bi nan tung guddi gu nek tung bo muñé rek yalla néna ma bolé ci woy allahu akbar koy ñub yi ak néxon ma jot ci féwéram bi tay ak néxon tay ma jot ci féwéram bi limay daj bis buma ko yalla téggalon té tégg ma féwéram bi ma sant ko bu baax yow lu lay dal yow lu lay daj ak noy daj yow Moussa amna lo xam jëru soxni ko wax ndax julit da am lu wara wax ak lu wara tax lu momu ma kura man yow la soxna bayam ndax reere wo mbir ni soxna ci suba day genn te ñibisi ci kër gi amna juroom ben fan hôpital ginaaw suba dama ko wara tuddal
ta xar mu mar ray pour tudd amoko te ginnaw yalla ak yenente bi sama digeunte ak yow la yakar ma beggone sanar bi ma xam si buñ ci mané and mu jox mom xar mu mu tuddé ba li wésu ma lijeenti ko jox ko dina bax lol ci man yow mom matar deug deug man say mbir mom dama ci bëgg gën ndax yow matar li ma jaaxal mo di da nga bëgg rek at mu ne nga ngënti di lu rek xam na sa jabar ki mu wosin ak kam bay ci kër ga est ce que sax maganté nañu at makura maganté nañ fukki wër waaw makura may ma gis nga ki man samay problème natlu buma yalla tek la sax man d'accord nako tek nako muñ mais ki day créer ay natou mom yalla teggulako yakoy créer ndax sa jabar mayo ko mo nopuluko ndaw si mom billahi bu biru dima ko xamé mom di eumbu man ko xamé lolou nak da nga yeurum sa jabar ji mu melni mous di jour di tek rek yow yaay mous nak yow yaay si buruma ko wax bu len fi xolo di xol lolou du ko wota wax dedet waxin la rek da fa la bëgg xamal ni la sa jabar ni mi juré da fa metti dako wara sorélé kay dako wara sorélé waye mu ñu bis bu ne mu jour man am melni mous du lolou du fa normal lolou nak ken teguma ko kudul mor yombalé man lo jotté mor yombalé mi ngi ni gis ci koñ bi mi taxawalako kessam gogou billahi ku jënd ay domam lonk nga lo jotté mo dom yi ma don nan pour sorienter sumum jur momako don jaay deggal te kat melni ku dikku ci dëkk bi waaw lool wax case santé ni ci dëkk bi neeg wër gëy ram yi ci dëkk bir dëkk bi ki ya fo dem ñu sorienté sun jur planning familial bi ci réew mi dom rek la waaw demal mor ngok ya ngok yow nak man ma ngi dem yow ngey bo topé mor yombalé sey mbir na jafé ma ngi dem amuma togal way yow ba bay ki amna ño xamni su mëne ko disé dinañ ko topato bay ko ak man kon bay ko ak man rek febar na dé way ta nga muñ bax na waaw gey ñu def non yow sa ngeet lolu dañ ci waxtan inshallah dama non sa buma fu jige na jaar keur bi yalla bu lu bax la musa waaw mu ñëll rek nepp dina bax won nak togay dara la togay mo amu ci dara ndax fim na ni mbir mi dafa jëm man kay dina anday yow ci ma xam si waye nak len am sa ngeenti lé passé dang ko désilu ñaari jooni xana dem fa nan ko yit topatol ma menen xarit amel ko jooni buma koy duggal da la yar bu li def wesso ma li jëntu gis la dem bu demé fa kay d'accord nako muy non bu ko d'accord nga xam ni non la yalla inshallah duggo aro ha da nga def ma nga def alhamdulillah waye wéx bi 10000 la bugal rek waay fani yeb gisuma la wa c'est vrai alaykoum salam rob wa rob yow ma gis la tout même tout kay fi moussa na re gën na la gis ma ngi fi ki dal ab mbassin la bo xamné sama xarit bo bikri djey momako moyal te keur ga dara dafa nekout ki de deug deug rafet na ñaw bi day mom ki mbassin ris la deug rafet gis nga damine bi dafa rar ki ñaata nga koy joxe yow bo mu joxe juroom ben témir rek juroom ben témir wa ah deug ba moussa ah geuy nga def omar ma fi rek geuy na la gis geuy alhamdullilah alhamdullilah geuy yow rek may jawale toujours ousmane la ah ousmane na de ousmane geuy rafet alhamdullilah alhamdullilah ah ki dal jox ma lor rek mo mi day jek na waaw dang koy jay wala wa dama koy jay ma gis la sa waaw na re ma sa te yalla analis as mo fa wa pa mo sa rek yeuy ha ousmane ki sumako jaayut keur gi ci ndu fa tak ñaara ngay laaj juroom ben témer rek la ko don joxe jooné ni témer tax mo bëgg ba bëgg so amaté soxlo nga yooné ci man buma ci mëna fajj ma fajj ko may féké ni soxlo bo am keur gi yëkëti sa bénn mbubu jaay dina dem ba di bo di nga dem ba di tam mbubu mo sox ha jërëjëf jërëjëf bu ko rafété way papa baax jërëjëf dëng jërëjëf da nga nuyu ma aji alors bu ko sama wéx mat na do yakarna mom kay day mat mom kon jënduko ah kon baye bok may dedet joxnama ah joxnama xale bi kat ki ku bax la de nima sagali de yalla ko yalla sagali amin yar bala ma ngi dem mag de kuko defal kuko sang sutra bi le sabro mang lay nek ko yalla sagali amin yar bi direde dorje la ilaha jor mi yaay musa kay jor li refetut jor xam li jak la ilaha illallah li ay bop jenn ni mom la kay ci mbedd bi ni ah jor li yewul di fuma ko fi def fuma koy def wa kay mais nga dal di gess bamu xol sax nga sorti bop jenn ni way ni nga ci mbedd bi xam nga refetut mbedd bi dal mom mbedd bour la ah mi la am ko bu ko ñepp jappel mbedd bour do mbedd bi lu bax di ëpp na wax di dama am fuma ko def ma jax te nak du tay ji rek de yow ak seenu mbay mu ciekene yeena yam yaq yeen mbedd mi
jeeg yu salté ngeen dara nak deglu rek deglu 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 ma ba wax ba pare dama la li refi tout yok seneu mbay ci nga salté ci koñ bi nak yene yene gaw yu bané ci metti mi yow ma kuro li rafet na ah xam ba li jekku wala di jekku jo refi tout dama ma ko def wa diglu wa yewit nak Moussa bu waxe yow nga wara yaro xana deggul mi wax ni ah deg mais way ki sa kilifa la ki sa kilifa la len nak mo kure ma nga koy wax wa diglu rek tes la min waye diglu ma wax la Moussa wa defal dank rek li bu ñep defé ni mom mbeddi mi lu baax ñu jekul mom ñama na mbeddi du mbour wa degglu ma ni jaay xam nga ki lan moko nakar barki dem bo ma démé kërëm da yobu mbalit ma lol do nga la metti yow sa jaba da la jital yow xamuna dig ma wut xam lu ma lay xamal man duma sa morom bay wut ak yow dig ma la wax det ku salté nga dig bon nga ya ma gëna salté wa Moussa ah man bo xana do murs na dig dig lu ma rek boma jéggé lo mo jéggé ma daj sa Moussa bakkar det kon nak dima jot nak kon nak nga jot ma nak ah ma jot la ko ya ñeppal li yow amo ful la kat da ngay yow mi yaama yow amo ful la nga melni unku ni yow mi yaq xolal te mayuma la sax sama jabar legi nga taxaw ci mbéd di wax loy wax li la nak li lan la ye ah xam Moussa yow li la makura xam nga ma ki defal dank rek yow xam nga ma xam nga man xam nga ma di waye dem Moussa waxal mako na la xolal ah ma waye yeen du gën rek ma sama rom may ma dem sama jaba rusulen ni ci mbéd yi yeen bu len gude yi daw na la patoba tay waye nak dama xamul laaj ma rob ah ko mo so xon dañ na la waaw xana ñanga dañ waye man demo so ma dañ ah man duma sam man de amulen ben fayda te bu soraya yonte bi na ko ligënde bam sax sax xam nga li refi tout mané waay bi nday ki mu wax ak mom waay yeen nak bi la amulen fayda sama jabar dal mayuma li bu len gune gisone legi lu ñuy wax ci yeen han yeen deug deug amulen fayda han waay mané waay demal xawma ci dara way seen way mi ko sof la ki man waxuma mom ben amuma mom ne fi ci koñ bi day rom di jog seen tank du len nuyu ñu nan ko ki ku sofa ngi way ñewal fi day mëk rek way bayiko ñewal ñu dem sama pa kay yene da ngay mëk way deet kay mëku ra bayil ki ñewal way deet togal ni mëku ra xam nga Moussa daw na ko batay way man dama yiru jabar bi ni nek ci medd waaw na ko da nga diko xass su fekk am lu muy wax mu ñu ci kër ga waay bay rek alaykum salaam ah na ngeen yeen do alhamdullilah salaam alaykum salaam santo wa señ bi sumaré la santo wa sek ah sek sumaré alhamdullilah sen alhamdullilah imdillah tarikal sen jambal ñeen nga dox lool señ bi xara bëssé wu lu ndax kërign gi dal lu xawa takku la ci soxla woon wax dëgg yaa ki dé wallahi lo ci bëgg man la ko jaay wallahi wallahi mom moy arobé ngi tam makura day def dank nit di laaj rek nga ne ko mu ngi ni lolou do arobé man may makura sek do arobé damay laaté rek keñ ko keñ dara newu ci señ bi ah lo ci soxla won yaay jaay mat mi ak kërign gi waaw lo ci bëgg kay instaal ni lo ci bëgg man la ko jox ah waaw sars bo ci bëgg de kërign ak mat ak yépp yalla ko ci may ah nga ci es gi deug la xay wu dé mo la ray wallahi bari na fi xay yalla ko may ci garab aha ah bari na fi xay yo xamne kay ma leen daane ak bëkkini tabarkal wa man lima ci soxla won dal dafa xawa takku yo do yegg yow xana xamone yow man dakaru sax fune dem fay joxe keri deug la han deug la yow tam lima yor ci client dakar da la xamut xamoma wa man gannaaw lima ci soxla dafa takku te bo dama ko ragala genné fi legui wa osé foré xam nga ñi ngi ci talibi man nañ ma japp ñan wa osé foré ñoño yaq rewmi gis nga nak ñu sofa ngo dedet kay billahi ñoño ah dama xamni arabé mi han bu gorlu mat ba mu lak kërri lu muy dundé han dama la doon laaj ndax am nga permis de dépôt ki da xamul la billahi lo ci soxla man na la koy jox te dara dula ci fek man amna client dakar yo xamne ma len di jox mat deug la kay ak kërri deug la kay waye man damay ragal genn ñu japp man ba ko am nga permis de circuler mo gis nga permis de circuler yo coupeau leneen lu la laaji aw ma ci dara xana dedet kay mo yow lo do ci am mo yow ki dafa yag de ki da yag fi pak bi yow sa dom joju ki aram aram banu koy ngenté fi lañ ma yotté la wax kay té koku amna fukki at ak na waaw fi yag na fi de billahi mosuma am ben tio
kon da yow kayit yoyu amoo ci benn de yow di yow xam nga arabé ki bi lay to xam na arabé di yag na deg turam nak waye dama musul xamni mom mi la ah de ndaxte ci tolu lan 2000 akay ci yow numéro la pour bu reuy ba pour bu ma bobé wa man ah waxal li nga soxla ah gannaaw yoy yep dal señ bi yoro ko man nak agent eau et forêt la ñom lay liggéey sama carte ñi ni ah ñu bëgg dal moy nga juk top ma gis nga sax rob mi xamona ne bisam bi dina ñew ma ko ra de di lu rek yag nañ ko wax ni ko neewut ay keuyit mu naan moñu tok ne galaaj ak ay ma di lu rek man deug lay wax yag na ma bop jeen yi dara baxu ci yaay yaay diglu radio yi yaay diglu télévision yi xam nga lepp bi may wax xara ndox mi xama won keur nga ak mat mi ak keuyit yi nit ki day mandu ban ndox rombo fofu ci bi nga ñew rombo fu ci télévision bi fofu medd mi fofu yow amo dara la wax yow ya fi xass legui wa eau et forêt nan ñu sofa ngo ak ñoo yaq rew bokko ci de kon deggoma de jabaram de moy def ndox mu bon mom toujours moko fi tour nit ñi wax nañ rombo ndox mu bon mom am bop jeen yeek lu ne ci mbedd mi ci to rencontre du leg la jikko Moussa Mako ndi fi man xawna ci daanu bop jeen ye ci mbedd mi wu salté mi yow ak ni nga mel yow war nga nangulé yow han dama sama jabar té ki yag nañ ko wax nu ay man yag sa jabaray yam ndax li ya ko ci yar so nangul won mu def jëf ju bon ji ci bir kër ga du genn ci mbedd mi wallahi wallah c'est parce que dañ ko ci yar ba mu mandi ci def ju bon ji ya ko def waye xam nga luma leen di yëgal yeen ñaan ñep la wax eh xolal top leen ma ñu def yow nak mako ra may ma waxtaan dama ni ay sa ko def forêt la yow da nga may top moy ag sama bureau du téléphone wa service d'hygiène dik dina jël ndax yow ko salté nga yak sa jabaray kon dig yow lañu wax kay aya may ma touti lu xew gis ni man xamul lay ñaan lay may way mako ra may ma rek touti ma waxtaan ak mom aya yow ka jé da nga ma xamul waye man bi leen bu ñu jëflanté li nga xamné may waye bayil li ñu wax ay wax bu ñu farata ki dama la koy jox rek jëgu gën wal kaas la war gawi dina ñew souka ci dina ñew nana ji dina ñew té dina la yoné mak ak kër ba mu doy té nga bay ñoon xam nga yow dé ma xam rek bi dé ñu jappanté nga han bu ñu jappanté li nga portalé yow é yow xana da nga dof han yow mi li nga def double infraction la manam yow wutul lu la ca gënni ngay defat li mais li ngay def corruption la la yow man nga bëgg jël yeen ma ngi bëgg jël ma jël numéro dé ara nak ma di ara ñu né sama war di yow xol plan mo fonto la wax man nga di xam nga luma bëgg ñew leen ñu dé ñoo xol way way ñew leen ñu way yow itam ay mo aja tuti ma jël sene tay yow dang ma waxon dang fi yel su gusuma ay dama demal réñu suba yow sagar mo tax ñewuma réñew la yow daal ben association day fimu toll togaay dafa jeex gis nga takku liggey dafa xew ñaari loxo moy takku tubay ñaar loxoy takku sir non ma mam ah te gis nga nak jamono ni sax munu ñoo fexé ba yama goor ni fi ci société bi mais buñ fuñu taxawé fat ñet ñu mo war fa mëna fat ñaar wa li nga dé man la goor baxna jigen baxna jub rek ko woor waye nak merena la lu tax bolé wo ma ci ba ngay def dimanche inshallah dama ni won damay baye ba dimanche ma jaar fi jël lu mi def lol de dina ba arrangé dimanche mom dañu and ndax togaay bi ko tok rek neexu eh ma ngi ñew mané far leen ma rek ma ngi ñew assalamu alaykum ay ma ngi ay xalé na mo na leen way way ko na ngeen def nak ñoo ni rek dina ka jamm ji gis nga ko tay la tay de tay mu rir ma wax leen li may jaay bobu nan won ma ci ay bobu nan won ma ci ay Nigulay metti ma ci ay Nigulay metti ma ci ay Tan ko yi ay bo to tammi ko leer man bo to roxe ñu neex mor yo balé mëna jaay man mor yo balé mëna jaay mor yo balé mëna jaay Tan ko yi roox ma ci ay dal
Salam alaykum, pas Moussa. Ah. Gay. Ousmane Seck. Gay. Nanef. Afrique. Togal. Gay. Nanef. Afrique. Ana wa keur ga. Ma wax. Ni metor kan. Ndela. Gis nga man de xawna ndelaw. Waaw waaw. Gay xabaay. Nanef. Mo ni goudi wul non de. Waaw waaw. Xana kay keur yi kay mo bu ñaké courant rek. Waaw waaw. Xalé yi dañuy teel teul ñu dañuy teel teul. Waaw waaw. Xawasel lek ñom da ngay waru. Ñom da ngay dañu yakar ni dañ lay couper rek problème rek lew. Man luma lek la tal te luma di jëlé facture di fay facture warna ma xala légui ma ñaari semaine ci kër gi mënu ñu sax buñu ma lañ jël disjoncteur bi ak compteur bi lepp yobbu ko disjoncteur bi kay yebul ag bu bop rek fofu mom lay metti yakar ni ñu jël liñ wara lek di len ko jox lay rek am na def na sa yalla dela barikala ah dama la sertion tay xam na rek xawna guddé touti nonu ci mag mom dama guddé na mom ci mag mom day heure boy guulé jogé rek day guddé waxtan rew waxtan jamm la xama barki dem dajanañu feulé ci pakku arobé ngay jël sa yéré bobu diko jaay sa dara ji la sax yakar na ah lool rek bu ko defati tax té wax de yalla xam na ni sonu nga ndax sa kër gi metti na lool amo kenn ko la aw yaangi daw dépense suba diko daw ngor waye nak jaay sey yeer ci sey yere mom dafa nek mbir mo xamne mbir mu xaw doy war deeng lolou motax man won na ñew tay waxtaan ak yow pour rek li nga xamne man yalla def na ma ngi ciy yëngatu su ko defé nga yëngatu ci man damay jaay war ga moy war ga ñu fi naan barki dem fo ci bëjëk fo fi ci ëtt bi on may jaay war ko extérieur lamay jugé soko jaay té express la tuddu soko jaay lepp lo ci am rek lepp lo ci jaay di moy manam waaw lola bu wax ni lepp boko jaayé am nga walu wo ci am Ousmane dirajeuf yalla yalla fay la amin ndax li nga ma won li nga ma wax ni mo ngi melni rek nga ne ma mbal ma ngi ni gal ga ngi ni geej ga ngi ni napal jereñ waaw lolou nek na ndax sama nek ci keer gi metti na lol se suma ci dom juma dimbali yeruma jerbat bu ma meuna dimbali du kenn may test ci dem di dund sama njabot kon yeen bo demé ba yeruma ci lolou def li nga def ma ngi lay gërëm yalla yalla fay la xam nga wala fi dañuy wax lu am solo ni ndegam ñi walando ñoo daanu ci téen bi waxtama ngi ci pind bi ci pind bi ndegam rek yow mi nga xamni ya jappul ki dara waaw ya am ay problème ni ba mënu am ce dépense bis bu nek waxtama rek ñi ñi jappul ki dara waaw wax deug yalla waaw
jërëjëf way té ba luma wër diko jaay yo dédét ki dama am client yu bari yo xamni ñom dañ leen soxla ñom bu ñu ñëwé buñ ma sété na leen yabal ci jox su ko défé nga leen di jox waaw xana kay wër bi rek ndax man fani yépp dama am sama bëñ bi leen metti fani yépp do ci wërante sama sax ben client bo xamni waxon tay na ma sét ci ñu ñëwul ci guddi nga xamni suba ci suba gi rek mu ñëw bu ñëw ci guddi gi ni su ko défé Moussa Gueye tudd Moussa Gueye waaw ba kañ la fi wara ñëw mom ci weekend bi rek ci weekend waaw parce que semaine bi mo gën wor bëgg na la rum yaakar mais ci weekend mo gën wor bëgg na dem Dakar séti Marie Ndaw bu Sacré Cœur dama bolé ak mom ndax sama bëñ bi ma sool waaw waaw xamna inshallah bala bobu rek bëñ bi mom la koy wékk sandi rek jox ma keuf ki ñaata mbusi ne fofu waaw warna ma fukki mbusi dal fukki wana fukki paquet waaw mom dal bo ci jaayé dal waaw yalla def mom ding ci di nga gis lu yalla yalla fay la jeureujeuf jeureujeuf Ousmane jeureujeuf way baxna wëni wa kër ga jeureujeuf Assalamualaikum. Salam. Santuy. Salam. Se geyla. Gey gey. Nanga def? May frère. Ala wa kër ga? Ñuy fa. Alhamdulillah. Jam rek. Gey. Gey. Barakallah. Gey. Alhamdulillah. Jam rek gey. Dang ko ron set ci koñ bi fi. Man ma jangal Kader. Ah, yaay madame Kader. Wa man la. Nanga def? May frère gey. Yow day xawtul ma dik. Li na yalla nak ko moko man. C'est vrai? Nanga def? May frère gey. Ex ci bir? Merci. Alhamdulillah. Nanga soxna ci? May frère gey. Barakallah. Papa Kader, assis-toi. Moi, Yaya Kader. Ça va, ça va, Kader. Ça va, Kader. Ça va. Moi, madame Kader. Ah, moi, Jangal Kader. Yow, je vais te dire que c'est moi qui suis. Yalla m'a dit. Parce que Kader, il est venu. Si madame est venu, il est venu à la coopérative. C'est vrai. C'est ça. Si madame est venu à l'Europe, parce que si je savais, il n'y a pas de coopérative. L'école, c'est qu'il n'y a pas de coopérative. Je suis venu à Dieu, c'est ça. Dieu, la mère, c'est un ño tabax école tax kaw bob monsieur tilla diop xamna ma ak monsieur doudou gay deug la ak monsieur baye samba diara ñoo xamnañ ma de kon bo xamul nama debé ci école bobu do dak sama dom ji ndax coopérative mako sama ram nak erreur na erreur bu maga mak te dina di ko xoko li nga wax yépp deug la monsieur gay mais so gisé ma ñëf tay dama ñëw en tant qu'éducatrice et puis dama tok 3 jours de sama cadre école mané tay sama wati il faut ma diar ci keur pour laaj len motax kader jang ci wul mais kader dak ko mako ndax coopérative nga bal ma touti kader yow lol tay jang nga wax papa say mo duggé ci classe dama gis ni lim sama morom mi joxe coopérative te duñ ma lim lolo tax jangiwuma bis bu ne mu laaj la coopérative bis bu ne mu laaj la ko ya ko duñ jox wa gor la man kuma jul nga nek gor way nak lolou nga laaj mako ma jox la ko rek et puis coopérative bu ngeen gisé ñukay laaj école cotisation la bo xamanteni élève dañ koy def pour en cas bu fekkete na 5 classe amna lu fa manquer comme exemple éponge wala siwo wala balai ñu mën ko ci jënd deug la mais coopérative vraiment ken musu bakk élève mom lool ñaata la 100 francs rek la par mois xam nga nak lool bari wut sax bari wul de wax deug ya kana sagan rek waye wax deug ya ak keur rek waye lu xama jox la 100 francs gu yobale ko non je préfère nga xaar ba lundi su fekke kader mu ngi jang ci ko jox 100 francs mu indale ko s'il le faut nga and ak mom ndax yow déjà en tant que parent d'élève man musuma la gis école yaayam sax gis nako une fois deugal la madame doguma la sax yalla bu la dé dog waye yeen ñun ñi ñoo leen wara jappalé di ñew ci école di néméku ci xalé yi nañu togué ci école ya xam nga xalé soko joxé paré da ngay war di jog diko néméku ji waye jox ko rek ni fanax tok do jog diko xol nam fa togué ak nam fay def di waxtaan ak yeen di xol xalé bi nu mu nekké fofu wax deug yalla lolu ba nga ngeen bal ñu wax waye da wax deug yalla lolu war la c'est war la ñewum bobu sa mako yebalon xam nga dama amul jot lolu ah bon wa jeuf dina fa dik la de toute façon de len ko encourager parce que c'est un bon élève hein jeuf madame nga na santé wi sax sal la sal la jeuf sal ay madame togal ni merci da ngay dem waye sumay dem sal da ngay dem nuyul ma xalé jeureujeuf way kader djugal djugé sa madam jeureujeuf way way yow mi jay mo yow lan la ah yow nuy xolé madame kader ni madame kader mi sama ko xolé tamit limi wañi ni xol bi nak ëpp na ah xol bi mom ëpp na neexuma dara yow dal man dima defé ré sax madame kané kan ma ngay xol ko mo nga tuba be lol kon ma yegg ci mbéd mi té ñew way bu yagg ma ngi ci mbéd mi rek demal té ñew suma ñew mu neex dé Assalamualaikum. Assalam. Morob. Waye makura. Ansa sécurité. Kok mom bayina ko.
Karim mom billahi Karim bayina ko makura mané xamni man nga li hé ki jang na ko bu yag ko jang ci projet un espace dans le désert assalamu alaykum alaykum assalam alaykum assalam waaw ah sec gey gëna la Moussa ma fi rek gey dama sec gey gey xam nga li dara gënu ko rafet ni ngeen def sama xol sét na gu arobé ki dé ku bax la ah waaw mais la ngeen def kérok seitan rek bëgg dem dama ñëw sama kër doom ne mo ordonnance bi sans baye mako jox té fekk na ñu bëgg rénté ci mbéd bi mang ah kër duma ah duma nga fa hein né def sék xam nga nak Moussa ñu ñaar dañu dëkk nak wallahi wallahi té bëñ ak la meñu dëkk sax lay lég sax no ki rek la sultan rek la man sa yaram wañu tamé ba alxam wa yéga dal rek xam alhamdullilah alhamdullilah barikallah wa yow dé rob alhamdullilah xam nga ba ma démé feulé Serigne Dissène wa puissar yoyu lañu mëna ko wut légui nak comité célébrité bi nek fi ci koñ xalé yi dañuy bo lañ joxe juroom ben témèr ñu défa le puissar pour ma def ci ndox yi ah ndox yi bo yéré juroom ben alma rek ba ma lijeenti ko hé man dé makura ma fay al sama calpé ma réer sa calpé fan yi yépp xawma fu mu né tecc na te fu né dem na di wax ndew sax mom néna gisu wax nga tif way gisoko fenn dara xal ba ma yoon lepp nga ci biir jappal ni tiel way tiel way tiel yow tam eh ki yow xagn na seen digeunte yow tam billahi dama da ñak dépasse ñew kërëm lu jënti mu way mané li la sax eh sama way nga way tiel way li dafa Moussa dafa ëpp ñata la mel ñaari jooni ci aduna mom mi rek la ko mëna dimbali sama rom dimbali jërëjëf amna solo waaw waaw jërëjëf ndax ki mom ah deug li mom lu bax rek la alaykum salam dina ngi way sumaré sumaré sek sumaré ndilay nare jam rek sét alhamdullilah sumaré ndilay warikal wa señ bi rek ki ba nga fa génné ci lañ ko némé ko ci ko tabal ay way deug rek légui la koy wax wërsek légui la koy wax wërsek vérifier ba xam ndax xaliss bi manké wu lepp matna ay wa jere jeuf wa sumaré wërsek jere jeuf jere jeuf wa sumaré légui lañ koy jambat salam alaykum mu da jane do laaj ndax fay wi jarna mu ne na ko indi laaj ba xam xa and rek rek voten dama do laaj tek ndax jarna rek voten acca señ sen mat mi baye goko batay bayina ko de billahi bayina bayina matak kerign bayina baye go jay mat de bayina ki germé mako commandone yag na denk mako nema bu aju may dem yobale ko waye motax mo tank ci souf jant ci souf billahi bes buñu dajé ci señ sen dina met lol ci yow balan bayina ko de sumaré ma ngi ci ki légui de ma ngi ci ki de ki ni lañu def rek dem mo la ñax le ni yobul jigen ni te ñu nañu goor ñep ndew mi mo teyu mo teyu way ndew dafa ëpp xam way jigen day tey ndew xam wolé seen waji ki mom man dafa ma sax bo ki ma gën wax xam yow dama la soxla ndax ki adit dedet pour mom da yakay ni xaliss moy dëkk bi faliwul kenn ci koñ bi ñu bokk ak yalla rek tour pas tuba biñ ko tuddé yé dét yorna xaliss nak makuro hé dég ñu ki yorna xaliss nak wuy ma ay container lay waccé diglul ay container dég na frigidaire rek lu né lay waccé lan fa jalé bax yow tande ki da yor dé wax mo yor yow mo ki da yor ta ñu wër wu né mu changé auto yow dama la soxla won soxla jamm la ak salam ah ah bismi fi nga japp nak fi rek la ah ma ngi fi content na trop ndax yeungu baxna yow nekati ngay jay saw mat di jay sey keur ya nga sa metier wa ki jang nako bu yag am solo la ah lima tax yeukati nak lima yeukati manam modi jamono yima toll damay commerce bo ma gisee na tuar kal alhamdullilah Moussa ma nga xamul man kay neena ak Moussa mi amna beaucoup de sens alhamdullilah man kay neena ta way kay billahi ñakul mu am ñaan ki nak lañ wax té express mom lañ ci bind ni manam warga la ah waaw waaw warga wu am qualité ngi ni diabète tank yu roux ndigul yu metti bu lu ndem ki bop bu metti ba tar ba dan tung tung kon ki ba ki man ci dara mom lay jaay ki mako jox dama bol ak ay client ma leen di jox ñu may jox ma koy dello mu dima ci jox la ba ci am ma bëggal duggal ci njaay mom nga bolé ko ki sa affaire bax waaw man dé
deug ci lo yeungu it marna ci amana yeungu waaw waaw waye man kay lima ci jaaxal weur bi tema yor it temps place yi ñep xam ma fi difi jënt li man weur gi rek kama ci jaaxal do weur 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 do ko def ki fi ngay tok ma bolalik ay nit ñu fekk le fi nga len di jox sumay ñew nga dima verser ah kon kay bu re lolu kay lolu am problème kay ko kay sek dara neew ci gis nga ki fi jugge legi makura sama way la ah sunu way la billahi luma la yene yene ko sa bop yene na xamna ko way dama beug suma jeufelante ak yow ba gis ne amna development waaw ma dugul ko ci mom kay taxna yakarna fi waaw ña durom ben durom et tax ni waaw ton baxna bo démarrer li wer sama ma gis na mo ngi dox ma gën di la jox ah jamono boko jaayé nak di nga am lo ci am manam da am lo xamé buma luma jaay day am luma cey am mo ngok inshallah gorgorlu rek ya dal gorgorlu rek baba xam ya gorgorlu waye wër bi nak comme ñom dina ñew rek mom am alhamdullah rabbal alamin ah ah dama lay yobante bu fi sama xarit bobu dama alone bëkk demb ñent juñ waaw bu fi jaaré matar nga nako Moussa boré nañu deng waaw baxna waaw baxna xar kon man ma yeggalé ki rek mu tang nak ta gaw la bu may tay bilan de tay ken duma tax ko fa man ak bulut a 3 mom dama ci ayu lu lol la page la de no amul problème dama essayer na gaw rek je yu yah yoy nak man ki wuma ko quoi grand dama di eh yow lan ngay def fi ma jang fi ngay jang fi jangou kay djugal ci bir djelo djel na 100 tout faire mom gan no day wa mom ni travel na yow ngi letu pare go tok ni dagay kat wala tel ni bilan tok ah ma soy beug na nga mo meuna let te nga ko def yow da nga xamul ni yow ay na ngeen def way yow da nga ko yene ngi ci carte gi motax munu ma leena nuyu doxal grand da ngeen def lu gan la yow toujours ngay ñew ñu lay teggal ngay fecc tay dama feccu kay ana sa yaay la lay laaj kok nak sa affaire la ya fa xolal ci ko ma ñu dama sopp la yow dama wax ak yow da ngay di soor ak yow lu ngay dëkk lo man ci ci nom de way xolal man dama koy keul keul yow xolal wa eh yeen li bëre bi dafa jar histoire bay leen jambur yeen tamit wax la deug han mor lan la sama xaliss la jël ah waaw wax nga deug de waye xaaral bu suba gam suba suba yi da doy seuk fayma sama xaaliss dimbali ma rek bu suba rek ma fayla suba gam mënou tuma xaar dama bëgg fayma sama xaaliss légui nak lo bëgg nga fayma mënuma ko tay mënuko dedet billahi dañ koy sét tay de mënuma ko dinañ ko sét xol di nga ma fay han deeng li ma la di ma fay mané la tay mënuma ko waay numbe lan la lu xew dama ko amel témer ak juroom ben fuk deug la sax yag na ga waye nak dama ko ni dama muñal ba suma ma fay ko dama ko meunatul defal dank mor may ma tuti gis nga ki day jaay njaay mi bu len ko lebeté dañ ko war di fay mun yi bëggumuko deeng nga modi job lima ko amel ci xaj ken xamul nu mu toll jël na ma mare na manga sem ba mu jeex ah defal dank rek ñaata la ñaata la témer juroom ben fu ko defal dank lo jëru ciow lol bo di ko ci man gis ma sama ma jox lako ah goor gi dama lako jël lebalul lol wax deug yalla dama lako ñaat témer ngom yoru ma ñen du ñaat témer de yow té sala ma ñu way yéwé man xamna du ñaat témer way dama yoru wécc mor jëlal lepp jëre jëf dama la ngom deng way jëre jëf ba yow rapil sama reddu kër dal bu fi jaarat li ngay bari jukko bu tayé nga melni ko ëllëg bo mané te jël sa buntu kër ay sofi ñu ne bari jukko yi mom do ngay jaay ci do xolal do ko way way dis ba jam ay ki do sofi aziz xolal ma lay xamal goor lay dugg ci fi goor
Alhamdulillah rabbil alamin sante yalla rek mom dal wax deug yalla ni ma bolel ñu yiw lañu et bax nañ trop légui rek sidou mbou légui la ko jaay paquet bi mo mujjé yor waaw mom client bu régulièrement vraiment mom amul ben problème Moussa Guèye mom ba mujj na ñew Moussa Guèye waaw té liggéey na waaw fekkante nañu ma ngi mu keur prospère prospectin waaw mo weekend yépp lay ñew mais mo war gawé rek lay na c'est ça ku baxal mom mom mo duggé sax waay mais balé bleu pas Moussa mom dal mom kuma jox dang ma jox lool bëgg na ko xam dëkk bi dañ lay lepp wa dëkk bi la fay dila daw lool waaw mo neena sa ben lam da na dëkk ñaata wéré yaax dëkk bi dama lay lebal mo la ñaan war nga dé am mo jërul woon jërul woon ñu jàll mo la alhamdullahi rabbil alamin waaw ni rek la ni rek la ndax gis nga yaakaarna ci dir bu gatt nga man ci liggéey li lepp mom dal vraiment man dal sama lay gëreum rek dama lay gëreum bu baax ki yaako mom jërëjëf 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 li dé bari na sax dé han bari na sax té li dé xam nga ni mat na dépenses semaine xana alhamdullahi rabbil alamin tay ah na nga doli ndax am na ñeneen ño xam war na leena jox d'accord amul problème amul problème client yi ma bol dañu bari amul ben problème lepp lo ci soxla rek parce que man ni wax du yalla lima ci am du jeex lu ba nga kër ga ki na ci indi wat jërëjëf soba yalla rek ci jour yi neew rek ma ñew mu fi ñewé indala ci ki inshallah inshallah ah sa waji mom Ousmane il est sans très bien on na la ko c'est xam nga rek ki boko bolé ñambé xam nga ñambé juk mom wax xam aziz mom buy nelaw ay nelawum da bari won lool non non goor mom momul nelaw barki dem dama yew seen ko muy selmu mako xalo sangu mu ne tar damay tardé wa di deg ñom liggéey rek ma xam na dal leg mom goor goor ñom liggéey rek goor mom mom momul nelaw yene nelaw yi digul jigen sax waxta ba goor jërëjëf jërëjëf papa jërëjëf ma ag ci xamé ya inshallah xalé bi dey xalé bu bax la yalla yalla dafa ko japp wax deug yalla bama commencé ci njaay mi batay dal gis na tan bu baakha baax mo fu nek lay wacc xaliss ki numbe numbe na mo te nga xam dimbali na petit mo ni waj dafa tang lolou waj yow sa xel ñaw Ousmane bis bu nek Ousmane ci bi kër gi di fekk ci fi ci kër gi Aziz rafet na xalé yi di juk di dem diko séti lool dara neeku ci deug la xala xamone tay bu Ousmane di kon tay dama bëgg jabar ma may ko gune gi wéddiuma lool bu ñewon ñaan ñu may ko ko waaw waye xalé bu jigen di sol dalam dem di fekk xalé bu goor lool la mënta muñ ni jaay ñaan nga wax dedet yow da nga compliquer waye lool mom amul dara luñ ci wax mom wa benen bi ci dess waaw sa digënté ak Ousmane waaw seeni gisé bari na lool waaw lool mom dama la ko warna léral man ma def erreur ndax Ousmane
warga woo ñu doon ataay barki demb ci kër gi ñaan ko warga express xawma wa tay warga woo la ma jox may jaay yow bo gisé jamono yi ma toll ni ak jamono yi ma juggé wote na topé ko amna mom gëj nañu xulo ci dépenses koñ bi gëj nañu dégg ci xulo dépenses alhamdullahi rabbil alamin lool kay bama ko waxe man xamna ci njaay la mu duggal njaay momu nak ci la nek ni alhamdullahi rabbil alamin yalla ci yalla def barke alhamdullahi rabbil alamin mom mom yalla ci yalla def barke rek mom ousmane xalé bu bax la na nga jaar ci mbay njaay mu jox la kilo yap nga defal mako ngol ndax fuñ tool ni sama yaram dal neexut war na lek yap lool la docteur bu wax sax dina la ko defal gis nga gune koñ bi ñoo fi gëna rew def nga ne mak defar ki borom war ko jël ci ñu def ko ni bi leex gune koñ bi way lu way def sa bop rob ah ya ngi liggey ko da na nga def na def alhamdullilah ba taw do ma nga sant yalla ba ah yow nak deug saay han deug ya ngi leer nak fi mu ne ya ngi solo deug eh eh alhamdullilah yow mi bo sagane da bëgg wut keneen ma sha Allah way yow ko def li gune yi rek buma ni rek yow xamadi de xamadi nañu trop xolal ma rek han mak mu mag liggey liggeyam nga ne ko ni yow nak wote yalla bën gune soxla won na la kay ñu gisee wa yow rob yow ñu ñaaro lima la bëggona laacc han wa nek xama kay ni dañuy baye bu nga ñew kër ga han wara ñu waxtaan bu xoot mak yow ah bama ñew waxtaanu jamm la nak bama ñew waxtaanu jamm la ndax li la la bëgguna yott ci nga far ñew jëtte wañ ni han jëtte wañ ni contane na nak bu baax gis nga billahi suma señor fuma amé teranga nga am fa teranga sama way sék am sen sék am am fa teranga ñu ngi ñew gaaya ngi ñew alhamdullahi rabbil alamin mata ñi ngi légui la fi bo ñom bay jaay ñepp samba sa ñu ngi ñew di jël alhamdullahi rabbil alamin alhamdullilah yunusit ñew na ñom ñepp ñew nañu ñew nañu ki li nga ci am baana han jere jeuf am bayma do bay di bayma do mom dal mom ya ya tu xor bu sobe ngent bi jere jeuf lu mu gënd ki rek han Bana, jërëjëf. Bana, way so gëna yëri. Dëtt ci tool li ka dama bayyi soxna ci. Tay mom ma fa yapp la. Té nga rop kon daana. Jërëjëf. Jërëjëf. Billahi Moussa mo bax ki. Lay mo bax rek. Ah. Ki man na ko way ki. Ki dal na ko wacc ni rek. Suba rek la sama xol ligéetu ci mo ne. Assalamu alaykum. Allez, ah. Waaw, ndew. Na rek. Alhamdullilah. Ma añ bi najeul. Ah añ bi kay najena. Yow itam xam nga ne guddina? Man dal li la ci fek. Waay ndew yow itam waro wona dajji paquet yi. Man paquet yi dama koy jaay waye man musuma ci dajji ben. Man sa warga bitiku njol gi la koy pécé ci Allah ji wala ci Mamadou Sène marché central. Lutax nga dajji paquet yi? Warga wa jeex rek sen ma bëgg lu la neex motax ma dajje indi bu ñu ñëwé ataya fi. Ah budé li nak dé len do jaay nit ñi dina nu reuy ah li dé la ci fék lay lay ay xolal mën nga wacc añ bi té ñibbi dé nga ma ngi ni dem ci Moussa dé nga ma ngi dem ci Moussa ma bay fi añ wa bay fi añ ah ndax bëgg yalla man dé mako dajji xaram ñu dem kër ga bok égal la ji lama doon def mo gën kat ndew mo ëppal mi dama dem sama keur sax sumé ko jël benen ba ci né ba fa déssone ndax ñaar yi képp la déssé won bi aline so wak asan gassama ko mom bi samba ndjay fayn nañ ko ba paré waye ndew mu ëppal mi sans warga jeex rek mu défé né mu défé né paquet yi té musuma ci jël mu dajji ko gis nga limu ci fék yow nak mané nak na la ko won ndax kat man dama daw dem sama keur rek sol ñew ndew téyul dé ndé téyul ndew dafa ëppal li ngay bu féké né paquet yépp ni la mel aduna do tukki tay ah na li man dama defene dañu joom rek dañu joom ci isine ba man kay xam nga musuñ fe wona ay petit tomate waaw yuñu rof souf ci souf waaw mo len dal ah bu yeek sama xel nak dem na ci lolu arabe ki damay ragal ni da ci rax ndax masala sek mu tiawal jaay nako ci ñetti paquet te legui la ko jox paquet mo mu jey yore ah te ken musu ci ñew wax ci sen kon da ci rax kay lolé mëno do da ci rax waye kay la ñi commencé njaay mi warna jot fanweri paquet ngor suma ko joté ñu kan la ci ah eh Ousmane kan la ci kan ya baye Moussa Gueye man may baye Moussa Gueye ba jam xam nga ki dom la ci man ki limu def man lu ngeen sekk yeen ñaar Ousmane Ousmane mi de dama koy daf may jaylo ah limay jaylo ah li la lay jaylo waaw warga wi xam nga lan la warga la warga express waaw ki
Yamba la. Nan Yamba? Moi, mi da koy jaay. Te kon yow dang koy jaay. Mi moko. Fek na ci loxo japp na la ci. Da ngay jaay Yamba, Ousmane day jaay Yamba. May man touti ma ñew. Biram doy, indi ma ki ci bir car bi. Da ngay di jaay Yamba yeen. Ale bres. Han. Billahi. Da ngay def ni rew yeen ak mom. Fatouba. Fatouba. Stoise. Fatouba. Ki ñoxor jaay la tuddu. Nga la ma Fatouba. Mom mi moy cerveau bi. Manam Yamba ji ñew fi ci bir dekk ma. Mom mi mok fi indi diko jaay lo ñi. Waaw. Alkati. Billahi. Barke yol ti yalla mu mut. Mané xawmo wala Yamba la jaay. Mom la nak. Lay wala. Mom la. Yo Ousmane man nga bëgg torox lo fi ci bir dekk bi. Man nga bëgg torox lo fi ci bir dekk bi. Ak ni ma mel ci bir dekk bi. Xombal geema ci xombal geema ci lo ken musuma xam ci lu doye di. Ken musuma xam ci lu doye di. Musa. Keur ma ala ci gima yaro. Ken musuma xam ci lu doye di. Numbe. Nga bëgg ma sax. Bilay djumlo nga. Djumlo nga ma de. Bu le djumlo it djumlo nga ma. Ndax xaju ba amna meke xayam demel. Oret ngunjan wala jagle tetele yo kam demel meke ndax no ha pon jek na jikwel billahi bula jumlo jumlo Allahu akbar la ilaha illallah dama ni toujours salam el tchou toujours ñu len jappé ñi nan jumlo goma yaama ko jox kéma dama ni yeen ñep on va vous embarquer dama ni xolal amul alkat jëlal billahi on va les embarquer ñom ñep billahi yeen ñep mais jappal Allahu akbar ni te pas tu bat deug na wala fa deug ko xol rek o so bi yek deug te yo ki de jay dox ne yeug rek def ci han ci bir eh eh duga ci bir man deug lu ra ba ci bir Allahu akbar ci bir